asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla dolli tawféex ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu di ko ñaanal jàmm ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Moussa la di nuyu Soxna Gagne si liggéey maa ngi nuyu Cheikh Thiaw ak Soxnaam Aminata Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des eaux et forêts ñu ngi nuyu Asfal ba Alamine si yëmbal di transporteur maa ngi nuyu aussi Afimak si Espagne di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal wér di ko ñaanal tawféex ñu ngi ñaan nag yàlla vraiment doole dal bu baax a baax sa réewum Sénégal ndax réew mi jàmm moo fi xaj jàmm moo faram ñu ngi massaw vraiment nit ñi si coono yi yàlla na yàlla seral lépp di waxaat bokk yi may wax souvent rek ni ay nit dañuy ñëw di jaay garab leen man lañuy jaayal ak xam nañ ma ak yooyu may wax ne rek man yónnewu ma kenn jaayloo ma kenn au moins intermédiaire it bañ naa ko ba garab ku ma koy jox damay jokkoo ak yow wala ma gis la su dee bitim réew nga nekk foog ma jokkoo ak yow nga envoyé ma say analyse ma xool ko ba pare ni la nangam bu dee lu ma mën nga yónni kenn ma jës la garab bi mais jox nit garab te dégguma ko xoo gisumay këyitam loolu duma ko def beneen bi aussi ñeen ñi ne fii it ku ma siy faj dama lay teg bët ndax yaa ngi si réew mi foo nekk Sénégal war nga am a déplacé wu fu ne la ñuy jógee ba Casamance ba Tamba ba Mbuur ba Kaolack fu ne la ñuy jógee fi ñëw bërki dem jot naa fi ñoo xam ne Richard Toll lañ jóge ak Ross Béthio kon ndegam ñooñu moo mën déplacé wu ma ko keneen kon nit ñi nañu bàyyi di tayal léeg-léeg tase nit rek mun la garab bi suñ Samba laa yor nga ne ko ay ca loolu yomb na trop kon na nit ñi mu leen di jaral léeg-léeg déplacement daf si am solo congé bi nag ñu ngi si jël nañu congé incha allah rabbi ñu ngi dallu si àll bi bu soobee yàlla le mi-septembre daal incha allah rabbi à partir du 15 mën ngeen commencé wootee pour xool ndax réveillé nañ pour nga commencé liggéey bi incha allah rabbi tey dañu ñëw si junjoon nañ leen ñetti façon nouveau-nés yi amoon muy le normal à terme le prématuré normal ak anormal à terme ñu waxoon leen ko junjoon leen ko di wax ne nag tey boo jëloon ñetti xale yooyu nga teg leen ci table d'accouchement bi yan critères la ñu war a basé wu pour xàmmee leen pour xàmmee ñetti ñooñu loolu la ñuy ñëw leeral tey muy lu am solo ndax dafa am yoo xamante ni nit ki dafa war a xam dana la permettre yu bari nga dimbali sa bopp ba léegi keneen dimbali ñetti critères yooyu benn bi mooy coloration de la peau mooy ni couleur bi deru xale bi am ñaareelu critère bi mooy l'hydratation de la peau maanaam tooy bi deru xale bi tooy ñetteel bi mooy le tonu passif mooy soo dëppee xale bi mu tëdd dëpp wala nga tëdd ko mu jaaxaan sax moo gën nga tëdd ko vers par le dos day tëdd jaaxaan nga xool membre yi nañu bindoo dafay am lu mu lay jàngal loolu mooy ñetti critères yi critère bu njëkk bi mooy coloration de la peau moom la ñuy waxtaane tey dañ ñëw si yenn après xale bi su fekkee dafa juddu nga gis der ba rose couleuru der bi nekk couleur bu rose mooy xale bi normal na à terme xale bu normal la na mu juddoo normal na su xale bi juddoo nga gis der bi am couleur rouge tomate mooy xonk bu noo tomate rouge tomate dafa prématuré en général ki prématuré noonu lay ñëwee su xale bi juddoo nga gis ni dafa am deru yaram boo xam dafa am li ñuy wax couleur rose pâle jàppal ni xale boobu normalul anormal kon ki nga xam ne dafa prématuré mais normal deru yaramam dafay xonkaayu tamaate ki ñëw normalul bi mu juddoo der bi dafay rose pâle ki nga xam ne nag dafa am couleur bu rose rek waxuma rose pâle kooku mooy nouveau-né bi nga xam ne normal na loolu dafa baax a xam kon lii la ñu indi woon tey si wàllu xale bi soog a juddu leen wax na nañ ñëwaat continuer ko ñëw si yeneen critères yi muy hydratation de la peau ak le tonu passif question yi ni ñu indi woon tey
ñaar la kii neen daal dafa gént mbaam mu weex tàll mbaam mu weex tàll la gént un âne blanc kooku sant yàlla la réussite dans une entreprise maanaam bu dee da nga am mbir moo xam yaa ngi siy sóobu jàppal ni yàlla na sa jaam na taw tawféex question bu mujj bi kii daal nee na gis-gisam moo commencé di lëndëm daañu la tetal nag ay mbir bien que nag gis-gis bu leeratul war nga dem seeti d'abord ophtalmologue docteur yi faj bët ju seet ba xam lu sabab mbir mi ndax feebar bi dafa bari te bu si nekk ak li koy faj mais li nga xam ne daal au moins dina ko jox loo xam ne day leeral bët mooy d'abord day lekk carotte lu bëri surtout carotte bu cru bu ñorul bi mën koy def sax di ko ràppe di ko def ordre booy lekk di ko boolee ngay lekk ñaareel bi mooy nga wut nebedaay sungufu nebedaay dafa leeral bët del def saa yoo lekk nga tibb si kuddu bu ndaw xobu nebedaay nga def sunguf soo tibbee kuddu bu ndaw def si kaas def ndox bu tàng ba mu dig nga yëngal bàyyi mu tey nga naan soo ko def saa yoo lekkee si kàttanu yàlla dafay leeral bët kooku même ñi am glaucome bu ñu koy def si kàttanu yàlla dafay wàccee tension bët boobu ñu leen tàggu fii leen jox ran beneen ci rajo